ni loi amatu fi violence mu am ba tax na ñu jege si leen ngeen bàyyi yoon dañu nekk ci réew moo xam ne ñëpp nangu nañ ne yoon amatu fi violence moo fi dox ndax Macky Sall nee na dina def 3e candidature am ba tax na mu décidé faagaagal président Ousmane Sonko bi nga xam ne ñëpp xam na ne mooy leader de l'opposition wax ci nag jëm muy bëri parce que ñëpp gis nañ li xew waaye li am solo mooy président Ousmane Sonko brutalisé nañ ko pompé nañ ko liquide bu kenn xamul gazé nañu ko et son état de santé est critique ndax man dugg naa léegi pour gis ko mais dañ ne sax mu recevoir parce que c'est devenu très sérieux en ce moment ñu wax na nag lépp loo xam ne découlé na ci ce sera sous la responsabilité exclusive de Macky Sall que ça soit très clair te duñu ko bàyyi mu jàll noonu nañu ko xam na ko patriote yeeg militants yeeg sénégalais yeeg peuple bi fépp fuñ nekk nañu bañ lu ni mel te xam ni lii dañ ko war a xeex parce que nag face à l'oppression la résistance devient un devoir li ma mën a wax daal di gàttal mooy Ousmane Sonko yaramam sutante na lool ba ñun mënuñu ko gis donc foofu laa mën a tënk nag Sénégalais xam ne la situation est devenue très sérieuse l'autre chose mooy on a plus de 250 détenus maintenant il faut ñu xeex pour ñu libérer leen le plus rapidement possible jërë ngeen jëf jërëjëf kàddu yi nga xam ne El Malick Ndiaye yëkkati na ko nekk chargé wu comme Pastef alors déglu nañu kàddu yi ban analyse